mbégte ak bànneex la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen téléspectateur u Senewood TV yi waaye nag dafay daal di rawati yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo seen émission bii di lii ci jonge ngeen ciy ànd ak Sista OMG la lionne de sa génération. li ci jonge nag tey sama plateau dafa nar a tàng lool te yanji ndax maa ngi ciy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Fanta Sarr madame Pape ma nga jógee fële ca jàmm gën waaye nag nee naa leen tungu ne du teew benn yoon ñu koy nataal dama koy bàyyi mu daal di nuyoog téléspectateurs yi ñuy seetaan après ñu jàll ci li ñu war a waxtaanee tey Fanta maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar bu baax Sister OMG. di la bëgge bu baax di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di la bëgge di am contentement bu baax ci invité bi. nuyu sama borom kër. bàyyi sëñ Fallou ziar naa leen bu baax a baax. déggal loolu ak a jóge nee na bàyyi sëñ Fallou Fanta tey ñu war a waxtaanee thème bu am solo. muy li ci jonge toogaay ci biir kër gi. ñu gis ne dañ la woo téléphone pour invité la nga daal di ñëw. ci sa ndigal nga ñëwee wala sa ndigalu borom kër. waaw sama ndigal borom kër laa ñëw. parce que nit booy sëy da ngay am kilifa. sa jëkkër mooy sa kilifa su la waxee demal da ngay dem moom moo bàyyi moo ma indi sax nag. loolu neex na ci xol nee na moom moo ko indi waaye Fanta téléspectateurs yi toog di la seetaan dañ la yàkkamti ndax dañoo dégg Fanta Sarr madame Pape mais xamuñu kan mooy Fanta Sarr ba tax ñu bëgg nga def sa toogaay bu jekk bi jàkkaarloog caméraman yi. ndax ñi lay seetaan fi ñuy njëkkee nag mooy Fanta lan lay liggéey. waaw man damay jënd di jaayaat. ci wàllum jigéen maam wàllu néegu sëy laay liggéey. wàllum néegu sëy ay wàllu cuuraay. ñu biseet yi xeetu baax yooyu rek ak ay drap. Fanta lan moo la dugal ci loolu. waaw loolu daf ma yàgg neex nag wax dëgg yàlla. xam nga bu ñu nee jigéen dafa war a jóge. te ëllëg da ngay sëy moo tax. loolu daf ma yàgg neex moo tax ma dugg ci. daf la yàgg neex moo tax nga dugg ci. kon nekkul bi nga amee jëkkër nga ko commencé wala bi nga amee jëkkër. waaw ma amee jëkkër la waaw. bi nga amee jëkkër ci nga ko commencé. kon Fanta xentu jongeem foofu la jógee bi mu amee jëkkër ci la génn. waaw Fanta lan moo la lien ak sa borom kër. lan moo boole ak sama borom kër. am na sama benn xarit ñu Awa Diallo. ma koy nuyu bu baax di ko ziar. kooku moo tax ma xam sama jëkkër. ba pare rëccu ma nag lu ma duggee ci moom vraiment. waaw di ziar Awa Diallo bu baax. ñaata année ngeen def yàgg sa borom kër. def nañu 6 ans de mariage. def ngeen 6 ans de mariage. mën nañ ne yàgg na yàggul 6 ans de mariage. kon tey Fanta est-ce que mën na conseiller moromu jeegam buy sëy. waaw dañ ne néegu sëy nga toppatoo sa borom kër lañ wax. conseil bi dina bari parce que daa am ñoo xam ne dañuy dégg sëy mais peut-être mën naa ni xamuñu ko. peut-être mën naa am dañ leen koo jàngalu peut-être dañ koo dundul wala dañ dul waxtaan ak seen moroomu jigéen mais sëy lu ko ëmb moom bari na ak jonge. danga ne am na ñoo xamante ne dañuy dégg sëy mais xamuñu ko. waaw Fanta yow 6 ans de mariage. lan nga mën a wax ci loolu noonu li tax nga ne dañuy dégg sëy mais xamuñu ko. waaw ëmmi dañ leen ko dul jàngal. ba pare aussi booy sëy da nga war a sawar. sawar ci sa waañ sawar ci sa borom kër sawar ci sa kër. xamal ma la wax. mais comme ça su fekkee da nga tayal jéeg bu tayal. mënoo sëy waaw. jéeg bu tayal mënul sëy. non mënul sëy. léegi jéeg bi nga xamante ne dafa nekk ak gorom ci biir kër gi. ñaari gorom ay njëkkeem ak këru famille. nan la war a def. nan la war a def. waaw booy sëy moom sa goro moom moo la jur sa jëkkër pour man sa goro nga war a toppatoo ko baax comme sa yaay ji la su ko jur. toppatoo say njëkke mais tamit daam njëkke yoo xam mooy loolu yàlla xam doy na. dañoo xaw a sikk comme naan comme naan. am na ñoo xam ne. dañoo sikk en général si jëkkër daf leen defal dara ñoom ñu soxoree la ko. wala ñu sonal la parfois nga togg pare te waañ dafa metti nga togg pare ñu ne li nga togg neexul sikkalal la ko. xam nga bari na daal ay affaire. xanaa Fanta ci këru famille ngay sëy. waaw ci këru famille la mais instant yi nag maa ngi sama jëkkër ñoo nekk. dama guma sama kër goro. waaye mois bi daal nga def yow. waaw waaye gënalu ma. gënalu la. non non. waxin la rek parce que léegi xale yu jigéen yi dañ naan tuwaaye mois bi moo dàq. Fanta lan moo tax nga xam ne njëkke yi da ngay togg ñu saboté la wala goro yi da ngay def ñu critiqué la. dañ cee dal wala daloo ci. dal na gis naa samay xarit di koy dund. dama ko gis parfois da ngay togg lu neex ñu sëkk la na am xorom wala nangam ak wala nga togg pare ñu xoromal la ko.
kon gis naa sama xarit bu dund loolu. buy dund loolu Waaw. noonu yow dalagoo ci non dalagu moo tax. yaa ngi koy sóoraale waaw tey boo demee ba dal ci nooy def jeeg buy togg da ngay toog sa waañ. boo toogee kenn lu xorom la. du dëgg soo toogee ba mu neex buñ ne la neex na bëri na xayrul buñ la ko nga xam ne loola li nga togg neex na. nga xam ne en tout cas sa góor ak sa jëkkër na apprécier rek. du dëgg. yow daal loolu moo la intéressé Waaw, du sa goro ak sa jëkkër apprécié sama moo goro la intéressé kontaan sama léegi tey boo defee te sa goro apprécié wul nag nu koy dundee da ngay muñ rek parce que mënu leen wax dara. presque say yaay lañ rek. ni nga def sa yaay ñoo nga def sa goro yi. noonu ngay def sa goro yi waaw. Fanta naka lay dundee tey nekk mère de famille war ko boole ak liggéey bi parce que wax nga sànq ci sa biir wax ne da ngay jënd di jaay tey sa borom kër war a liggéeyi wàcc yow it nga war a xëy wàcc loolu naka nga koy gérer ak jonge bi waaw man yàlla dogal na nag sama jëkkër bu fi nekkee. même ma amoon commande 100000 du ma dem. ah bon non waaw damay toog ba mu dem liggéey. ndax lan xanaa sa jëkkër dafa àndul ci liggéey bi non ànd na ci mais xam nga sama jëkkër mënut a jógee voyage nga am commande dem di ko yóbbu di bàyyi sa jëkkër ci kër gi loolu moom mënuma ko. ah bon waaw man naa toog yow ba nga dem rek ma dem yóbbu commande yi. moo la intéressé Waaw, daal yow daal toppatoo jëkkër bi Sama moo la jëkkër gën a moom intéressé kooku daal ka liggéey bi xaalis bi waaw Fanta ana monsieur instant yi ñu toog mi ngi kër ga. mi ngi kër ga lan la monsieur ndékkee ah defaral naa ko ndékki bu baax. yaa ma gën a xam ne dafa samay sur le plat def samay fromage gi yaa monsieur ci lan lay yëngu oto la yore. oto la yore day voyagé di waa ñëw des voyages ñëw. depuis 6 ans yi mën nañ ne yàgg na wala yàggul des fois du ñàkk werante am ci wala yéen ni ngeen di dundee amul werante fekkee nag yàlla laay waxal. mën naa toog ak duma xuloo sama jëkkër. xuloo bi nag mënut a ñàkk ndax néegu sëy ku ci nekk di nga xuloo sa Di nga jëkkër xuloo. da bañ a laame ñu ànd du dëgg. parfois dañuy laale mais mën naa toog at duñ xuloo. ah bon waaw mën nga toog at waaw xanaa kon bu yàggee di nga toog lu ëpp at dootoo leen xuloo waaw loolu laay ñaandee. ci biir jote bi ñu ngi leen di taaj ne la jugal tuubal ko wala loolu mosuma dal. mosulaa daal non non man mosuma xuloo moom sama nit dégg ko. wax dëgg yàlla. kon tey instant yi nii bu ñu duggaatee ci cadre liggéey bi ngay def ci jënd ak jaay nga yem wala da ngay bokk tamit ci ñi nga xamante ne dañuy conseiller jeeg ji bu ñu amee problème waaw parce que maa ngi benn groupe bu nopp sa jëkkër. parfois nit damay woo wax ma benn cas bu doy waar sax après ma dugal ko tem ñu waxtaan ci. nga dugal ko tem ci biir groupe bi waaw wala ci ci biir groupe bi. kii bi ci biir groupe bi nga mais koy du ma waxtaan tudd turu jàmm bu damay wax rek ñu commentaire ñun ñëpp. mosoo ci am problème non parce que tey nee nañ groupe yi bi mu xewee ak léegi jéeg gi sëyatuñu téléphone yi sax boobu laay wax ndax tey li nga war a toggal sa jëkkër pour mu lekk ko balaa koo gis fekk na statut nga ko Statut wala nga ko. partagé nga ko léegi problème yi bu amee nga dugal ko ci biir groupe bi di ko waxtaanee est-ce que tey ki am problème bi du ci gis boppam non moom moo la koy jox na la dugalal ma ko. moom moo la koy jox waaw na la dugalal ma nga dugalal ko mais doo tudd turam nag. mais est-ce que yaakaar nga ne tamit problème boobu noonu jar na dugal ci groupe bañ koy régler ci biir groupe bi waaw parce que xel du doy. comme tey ji mën nga am sa problème woo sa yaay wala sa xarit ne ko man de sama jëkkër laa ma problème nànki nangam. mu expliqué comme noonu la demee rek. suñ dugalee si groupe bi noonu. ku nekk day wax sa xalaat moom mu xool audio yi ko intéressé mu def ko. Fanta lan mooy ay feem yi nga xamante ne moo war a gën a mën a téye góor waaw fee moom bëri na macha allah. li Lu téye ci góor mel si ni biir lan? néeg moom bëri na. parce que man sib naa jéeg bi nga xam ne da ngay lal dara suba ba ngoon jot sa jëkkër ñëw woo tëdd nga yëlëb ko dem lalaat ko pour man góor dëgg. Fanta lu xaatal loolu noonu ma ne sib naa jéeg bi nga xam ne. day lal dara ci suba si yëlëb ko guddi lalaat ko. lalaat ko non pour man góor woo tëdd ci dara bu couleur. man Fanta loolu laa jàpp te loolu laay sëyee. ah bon waaw dara bu couleur waru ci tëdd te salvet bi weex la war di sangoo ji. bu ñëwee wàcc nga may ko sa ndox sukkal ko baa sonnoo naka liggéey bi yaa ngi si jàmm bu demee sangu ji nga xëccaa sa dara def sa parfum def sa cuuraay la tànk muy génn yaa ngi ci reer bi su ñëwee bu laay saxal sax nga saxal ko du dëgg def say jus nag wax ma ay jus ay boisson de jus laa wax jus nga wax waaw. du ci mel ne lan ay jus local njeeram fi di taxañ fi jus bisaab bu weexañ fi yëpp a ngi fi dafa am laaj boo xam ne man faaw ma laaj ko te mënuma invité jeeg te laajuma ko lan moo tax Sénégal bu ñu nee jonge rek daal di dugg ci cuuraay parfum wala sax jus ah mais dañuy sëy xam nga jonge ci loolu la bokk pour man ak yeneen yoo xam ne nag mooy loolu daal mooy loolu daal mooy loolu comme lan parce que jonge moom
man des fois damay doog toog ak benn mag mu ne ma bu ñu waxee jonge rek dañ naan cuuraay ak i parfum loolu dong fi mu ne moom la jeegu Sénégal def jonge et pourtant du loolu kase. Fanta tojal ñu yax bi lan mooy jonge lan la ñu mën a tudd ci jonge ba nga xam ne cuuraay du ci bokk parfum du ci bokk ah jënjeer ak yeneen du ci bokk. waaw mi jàmm rek téye na góor nga may ko jàmm rek téye na ko mais xam nga góor bu ñëwee nga togg sa toog gis ñaa ngeen toog di waxtaan nga ne ko sama facture ndox wala sama gaz dafa jeex wala di nettali ay affaire de xuloo pour man sa jëkkër bu la wooyee ne la maa ngi ñëw rek war ngaa mën a pare leneen sa biir nekk du dëgg pas ngay même fekkee nekkul cuuraay bi sax am na waxtaan toog sa wetu jëkkër fu mu toog nga toog fa bu toog ci ruum nga toog ci ruum bi bu dee ci biir néeg bi nga toog ci biir néeg bi parce que tamit jigéen pour man da nga war a jonge parce que ëllëg ngay suuraale mën nga am wujju loo defal sa jëkkër rek surtout sa wujju bu ñëwee nga bëgg koo def du safe pour man du dëgg moo tax jigéen da nga war a góorgóor ci lu nekk muy sa goro muy sa doom surtout ak sa jëkkër pour sa wujju bu ñëwee rek lu mu defaat rek day nekk defet la waa kay Fanta ñu gis ne jeune nga tey 6 ans de mariage yàgg na yàggul mais gis nañ ne lépp léegi téléphone yi moo koy def manque de communication bi ndax boo xoolee nee nañ coow li am ci diggante jëkkër ak jabar yi manque de communication bi la loolu naka ngeen koy dundee. pour ñàkk a déggoo ak sa jëkkër mooy li ma la wax sa jëkkër boo xaritoo moom amu ci kenn xarit xam nga jéeg bu sëy waroo ànd ak ku sëyul te da nga war a toog si sa jëkkër comme man tey ji exemple man ki may wax mi ngi may dégg salon laay liggéeyee mais moom mi ngi may dégg sama jëkkër bu ne ma kar maay ñëw dagg naa sama yitte yëpp dem naa sama kër toog même bu fekkoon nga doon létt bopp jàmbur sa danga ko fay dagg dama koy bàyyi moom mu àggale ko ma dem toog sama néegu sëy sama jëkkër tant que liggéeyoo du ma dem liggéeyi waaw sa jëkkër tànk liggéeyiwul doo dem liggéeyi mais duñu mën a ñàkk xuus ci lii nii des fois du ñàkk moom mu wàcc dikkale wala mu wàcc ñàkk a yor xaalis xam nga góor ñi moom ñëpp a bëri caprice léegi Fanta yow tey bu fekkee ne sa borom kër dafa wàcc nekk ci problème nanguwu la wax problème boobu yow naka ngay def ba mu xam ko naka ngay def ba mu wax la problème boobu noonu ci biir loolu day dal ñëpp parce que sa jëkkër sax yow bu wàccee rek bu dikkalee wala mu am changement da nga koy xam ci kanamam man sama bos da nga koy xam ci kanamam di nga toog bàyyi ko mu sangu ba mu dal nga ne ko lan la moom dina peut-être mën naa am garage bi muy liggéeyee la wala client moo ko meerloo wala ci mbedd bi la meerloo mais bu fekkee moom bëgg la wax problème bi yow nan ngay def da nga koy neexal ba mu wàcc rek yaa ma gën a xam su guddee ngay def say jaagat peut-être dina wàcc mais am na ñoo xamante ne léeg-léeg duñu faale neexal te duñu xool neexal bi man bi de sama bos boo ko laajee day wax moom da ko ko laajee day wax mais Fanta tey am na jigéen ñoo xamante ne sànq da nga ne bëgguma jeeg boo xam ne day lal darab du borom këram wàccee du fekkaat fi darab boobu noonu léegi yow ki nga xamante ne moyen demeewul noonu ci cadre darab yooyu noonu moom naka lay dundee loolu noonu waaw fekkente ne amoo dara bu weex boo lal pour man darab bi nga lal ci suba si mën nga ko teeg nga lal beneen mais amu dara seeru darab seeru yow jigéen bi nga xam ne peut-être sa jëkkër bu la bàyyee nga liggéey mën nga dem liggéey sa jëkkër bul xaar mu jox la parce que góor ñi dama yàlla baal ci ak ñoo ko war a wax am na ñoo xam ne seen lépp matul de. mais am na ñoo xam ne tamit duñ la nangoo bàyyi nga liggéey. voilà nga lal ko dara ba nga am nag. comme ça dara bi nga xam ne da nga ko laloon nga lalli ko. nga lal beneen. mais dara ba nga yéen moom góor pour man jeeg moom warut a tëddee boobu. warut a tëddee boobu pour man loolu laa jàpp daal. ci cadre solin bi. buñ ci ñëwee. tey am na ñoo xamante ne dañu jàpp ne couleur bi leen neex rek moom neex na seen borom kër pour nga xam ne yow couleur bi ngay sol neex na sa borom kër wala plat préféré am neex na ko te moom du la ko wax naka ngay def. waaw en général am na ñoo xam ne dañu la wax ne lii laa bëgg wala couleur bi moo ma neex wala plat bi moo ma neex. mais am na ñoo xam ne duñu wax. mais sa jëkkër fekkee da nga togg nga tiim lekk yi plat yi nga togg yëpp nga tiim ko war ngaa xam ne sama jëkkër lii la gën a am envie pour lekk ko. wala nga solu sa jëkkër apprécier wala nga génn ko waa ban couleur moo la neex li ma sol neex na la wëndeelu xam nga def say jaag-jaag wëndeelu tourné man laa kontaan naa nga ma ki naa nga. mais am na koo xam ne nee na loolu du jógee de ñëw ne papa li ma sol neex na la dangay toog moom mu waxal la ko boppam wala mu xoolin la ko am parce que am na ñoo xam ne duñu wax maanaam ci seen xol lay nekk ñuy jëfin mais am na ñoo xam ne duñu wax. pour te dire am na góor ñoo xam ne sax seen jabar du solo ñu apprécier. te jigéen bala muy gën a mën a am sawar. foog mu solo nga apprécier ko. nga apprécier li mu sol daal. mais su fekkee sa jëkkër am na ñoo xam ne moom amuñ benn choix boo xam ne sama jabar lii mu neex na ko am ñoo xam ne yor olof moo leen neex am ñoo xam ne yor tubaab moo leen neex
mais boo tombee koo xam ne yére yëpp neex na ko mën ngaa xam ne mën nga solu ngay sa jëkkër li ma sol neex na la wala ban couleur laa war a dem jëndi wala lan laa war a xotti mu ne la naa nga ma ki naa nga def ko. yow sa borom kër yan moo ko gën a neex. moom blanc la bëgg. blanc la laay sol rek. moo tax moom ngay sol lu tax tey nga def mauve bi. tey moom moo ma génneel bii. moom moo la génneel bii kon yamul ci benn. ci jeudi bi yaa ma gën a xam. tey Fanta boo jékki-jékki woon rek bu ma dóor nag. damay laajte rek boo jékki-jékki woon ñu ne sa borom kër takkal nañ ko wujju. takkal nañ ko ñaareel naka nga koy dundee. ah dina metti de parce que góor moom am na ñoo man mbokk man sama jëkkër sama soñoon duma ko bokki. ah bon dama koy wax ba sama góor da koo xam si man sax bëgguma ko bokkee de mais yàlla rek moo xam te yàlla bu nee ñaari jabaleem wala ñett da koy am parce que duma ci man dara. da ngay toog rek nga muñal ko fekkee bëgg nga ko. nga toog nga muñal sa jëkkër. mais boo ko amoon bëggoo ko. kon est-ce que tey li ngay def nii ba mu tàmm ko boo amoon wujju doo ko arrêté. non non su ma ko yokku moom duma ko bàyyi. parce que xale bu ndaw laa tamit. waaw. Fanta yan xeetu baax la jigéen war di fanaanoo ci biir néegu sëyam. bari na parce que yi ngay fanaanoo pour yi nga mën a kii sa jëkkër bari na. yi ci mel ni yan. waaw nuisette yaa ngi fi n'est-ce pas. parce que am na ñoo xam ne dañuy utiliser ay chocolat chaque jour ma wax ko. man bëgguma ko parce que wóorul. cristal mi ngi fi. mais yow n'est-ce pas da ngay jaay loolu di ko utiliser wala man duma jaay chocolat parce que baaxul. te naturel wut. quatre côtés yi mi ngi fi. aldank mi ngi fi yëpp da nga koy baxal naan ko mu raxas sa biir bi. xam nga tey jii booy tëdd ak sa jëkkër xet bu mën a neex def sa xeetu parfum parce que parfum daa am parfum boo xam ne boo war a parfum booy génn. ak boo war a parfum pour yaa sa jëkkër. xam nga ma la wax ak sa parfum bi ngay parfum ci kaw lal bi. ok cuuraay tamit daa am heure boo koy taal. parce que jeeg boo tegee sa gowe. da nga koy teg ba mu néegu xër. ban heure. gowe bi mën ngaa bàyyi ay suba si mën nga teg sa gowe. tëj say parenteer ak say buntu ba néeg bu xër ba mu xëy neex nga dindi loolu feggal ko suuf sa ànd bàyyi ba doom bi tàng ba sa loxo ñeme ko nga teg sa cuuraay bu nooy daa am cuuraay yoo xam ne nag spécial la pour guddi. yu ci mel ni naan. ay cuuraay bu nooy am na boo xam ne nàkk la. yoo xam ne 5000 lay jar moom laa koy jaay am na yoo xam ne 3000 lay jar waaw. mais Fanta ñu ngi dugg ci sedd bi yan nga préparé. bari na ak yan tamit ngay joxaale téléspectateur yi lay seetaan. waaw man en général sama cliente yi ñoom ay peignoir laa leen di defar ak yu ànd ak dàll yi ay serviette yu blanc ak ay cuuraay ak xeetu fer yi. am na yoo xam ne dafa di mun ma ko wax. si di nga ko wax kañ. ma tur bi xam nga. ak ay cristal yu sew yi. yooyu mën nga koy yendoo di ko toggee. boo ngoy ut sa couette am na yu génn léegi couette yu weex. yoo xam ne ay mbàjj la dafa nooy ci yaram. am na ay njëgënaay yu nooy xam ne si jëkkër da koy teg rek kontaan. waaw. tey buñ ne cristal doo utiliser chocolat. mais da ngay utiliser cristal te bu ñu xoolee gis nañ ne ni ñuy teree chocolat yi noonu la ñuy teree cristal yi. mais yow dafa mel ni da nga favoriser cristal. waaw chocolat bi ñi la koy jaay daa am ay produits yu ñu ciy def. te wóorul su fekkee cristal bi yaa ko gën mën a dem ci ataaya wala si meew wala tey nga sex ko. yaa ma gën a xam. fay def say bagage loolu dara ñëw si. mais tey li nga expliqué nii ci cristal bi n'est-ce pas moom la chocolat bi di def. non bokkuñu parce que chocolat bi daa am spécial fu mu jëm. cristal bi. moom tamit daa am fu mu jëm. bokkuñu fu ñu jëm ñoom ñaar bokkuñu fu ñu jëm. léegi lan moo tax kon nga critiquer chocolat bi. chocolat bi fi muy jëm dafa sensible moo tax. day dem ci arwo jigéen ak si bu góor moo tax wóorul. mën na la indi ay problème mais su fekkente ni cristal bi nga chocolat bi laa wax. mais fekkee cristal bi nga seex. tey mën nga di ba flirter sa jëkkër mën nga ko utiliser. ak feneen feneen. waaw mais chocolat bi daal pour man baaxul. man duma ko utiliser duma ko digal kenn. saabu nu ordinaire ngay jël teg côté à côté def ko sa pot spécial. jël sa nepp sunguf bi. nepp sunguf bi waaw def ko ci butéel. su la neexee nga ut sa limon yaa xam su la neex nga bàyyi noonu. mais nem na sunguf bi tànk yaa ngi koy def sa kanam di ko laaboo. doom benn problème xet bu neex la lay jox. limon bi pour lan la. limon bi da ngay jël limon bi di ko bomb sa kanam ba mu set. te jeeg tamit war na ut ay serviette yu weex. teg ko sa biir salle de bain boo mu salle bi nga teg ko sa nekk. am foo ko denc à côté. tey boo dee ba war a préparer yaa ma gën a xam
affaire yi pour man danga ko war a pompe ba mu wow màpp ko ba mu wow. xam nga. waaw. préparer sa guddi. daal di préparer sa guddi instant yi kon loolu ngay préparer sedd bi daal. waaw yaag say client. tey jii njaay mi yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax baax. waaw maa ngi ciy gis sama bopp bu baax vraiment. maa ngi ciy gis sama bopp bu baax baax. sa borom kër mi ngi la ciy jàppale. waaw parce que tamit moom moo ma jox lu ma déparé moo ma ko joxoon. des fois mu ñàkk xëy bi ñàkk métti. bu boobaa naka ngay dundee ci journée bi yëpp yaag moom. comme que yéen ñaar doo nga nekk. waaw su fekkente ne sama kaara sama côté. man su fekkee sama jëkkër liggéeyul tey ma leen tey liggéey te yoru xaay man maa ji sama xaay ma jox ko. waaw man dama ji sama xaay ma jox sama jëkkër ñaanu ma yàlla sama jëkkër di am problème ma denc xaay si néeg. mais nee nañ jigéen lu mu la defal wax ko de mbaa loolu du la dal. no dalaguma nag. ndax sa xarit la. jëkkër sama waay la. sa waay la waaw nuru na ko ndax boo koy wax dangay kontaan lool nee na jëkkëram waayam la te yaakaar naa ne jéeg ji nga xamante ne ñu ngi toog di ko seetaan rek ñu ngi koy déglu bu baax te dinañ ko def Fanta looy tàggatoo. maa ngi ziar sama yaay laay nuyu bu baax. di ko ñaanal jàmm ak wér ak gudd fan. di nuyu waa Mbacke ba ma jógee nag fa laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee Mbacke Bawol. di nuyu sama xarit yëpp. di nuyu sama jëkkër. sama xarit. bàyyi suñ fàllu xam ne moo melal nii. moo ma sargal moo ma sigil ummi. kooku mun maa wax ci moom sa billaahi daf maa sigil. di nuyu fàccaam bu baax. borom jàmm gën borom salon bi. maa ngi koy nuyu Seydou Jules. di ko ñaanal jàmm yàlla bàyyi ko borom këram ak Rama. ak Ruki ñëpp ak Sadio nuyu naa leen. am na solo bu baax dégg ngeen li nga xamante ne moom la madame Pape daal di tàggatoowee yéen a ngi woon ci seen émission lii ci jonge tey nag dégg ngeen li nga xamante ne moom la Fanta wax ci ni jeeg war a toppatoowee borom kër. ba tax na may jaajëfal waa Saloum bu baax a baax waaye kenn du waa Cité Socabek rawatina ki nga xamante ne moom mooy bëgg fàllu coiffure maa ngi leen di jaajëfal sista aji taalibe Serigne Saliou bi yaag sa naataango mu ngi noonu di jaajëfal équipe technique bi bu baax a baax yaakaar naa ne bu ma waxee mortal rek bàyyiwuma kenn ba tax na maa ngi leen di dig daje beneen émission incha allah ci beneen numéro jaa ngeen jëf.